Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di setan ci aduna bi yep ñu ngi jiar ñep di len balu aq di len bal aq yalla dogalat na tay ñu dal di tay wax ci nasru ci salu serigne assane kan bo xamna suñu koy jiar baax baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sona aissatu bu ñu jitalate sante yalla sun borom ni ko baaxu defé ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال الحمد لله الواحد الأحد الحمد لله واحد الأحد الحمد لله حق حمده الحمد لله حق حمده ثم الصلاة والسلام ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم نسيار لا سيار عبد العزيز دادي غاو غاو دم سيار سيد لوجود محمد عليه الصلاة والسلام نحن actuellement ni umra bi ubbi wat nañ ko fan yi machallah donte waxaguñ ci waxe acc du par ñepp waye rew mi ñu ngi sét ñu am ci ñom confiance ndaysan ñu may leen ben avion wala nangam dal nañ ci bok na yegni afrique ben avion fi jogegul senegal la bayiko machallah ñu ngi sét suñu mbokk yoy fa nek ndaysan dembu ci suwa rek ñu may jot di wax ni ñen ñaanal nga boni ciop sa lay confirme 3 jours nga dugu genn fa nga ne waye yalla nañu genn te def li len war sallallahu alaihi wasallam upp ko upp na baña siar ci at ka beug upp na baña wër ci at xam nga ni seigne borom dafa wax ni une seconde bu ken tawaful baytul mahmur fo ay malaka fa ne ñom chaque fois chaque jour chaque nuit ñu ngi ci parce que fofu amul virus wala ken tawaful kaaba gi ci souf ñom ñaar ñoo jakarlo machallah bele ci kaw original fofu la tak neeram lañu wacce fi manam plan bi ñox ko nit ñi bo fatlikoo yonte yalla adam ya nga fatlikoo kera bi ko borom bi jéggalé ci arafa tawax ko ni ko na la yobbu awat aljana bal na la waye ñaanal bokku na ca daman ba bama nekké aljanna amna kaaba guñ doon wër ma bëggoon nga waccel nako sababu waccu kaaba gi la wax yalla ne ko na la may ben ci suuf yak sa njabot ne bi ne ko fon fele la won ay ñu jëlé fo ben plan waccé ko tabax ko fi inshallah no tax kaaba am mu joggé arafa daw wër ko ñaan fa soxla lolu ambir ma bu ko ken wëratul rek suñu borom neena une seconde ma tukal aduna aziz yalla neena aduna bi war ngeul kep waxtu ngeen toge ba ken sujootuluma une seconde ben seconde bo xni ken sujootul ma far aduna machallah bu ngeen toge ba ben seconde ben la wax de waxul deux yo xani ken waxul la ilaha illallah ma tukal aduna ba xam nak mo egg ci variété bi mu def da classe teuri nga xamne bu senegal di def 2 heures may fekk mortani selmal buñuy selmal par exemple gambi jël nga xamne heure seconde par seconde yow fi nga wax assalamu alaykum ben wayna ala ko gi nga so mon déclasse une seconde suñu borom far aduna bi machallah mais malheureusement yalla dafa man affaire yow heure bi ngay nalaw australie ngay julli ñom biñuy yew maka ngay julli ñom biñuy yew senegal ngay julli nga xamne amul heure bu nit dul sabbal yalla ci kaw suuf amul heure bu dul tawaf kaaba ci kaw suuf amul heure bu dul wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah ci kaw suuf yalla rek man wallahi nga fatiye day roulé ni ru auto demel heure bi ngay wax wala dalin amin ben way taxawal nako fele ci benen rew system bobu yalla yor nak xamna ñom system nan kay ko kay graaf yo xamone graaf mi ya nga xam lañ ko tuddé nga xam ci saasi aduna bi yépp dañ koy sétana do xamna assis moy dina ko tuddu wutal tour bu paré nekaté bobu suñu borom moy ay caméra manam ci kaw ndaysan après jox len site bi ngeen di ci copier di def li ngeen def barakallahu jalla jalaluhu wa sallam wallahi ndaysan musya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñaan ci barkem
ciow li yalna jeex te l'islam yalna nak lu dul diine ñepp dem aljana xam nañu tollu ci faasu songo deug ak lu dul deug ba def no xamni fini ni fitti nañ jëm kaw lis jëm su se suufa ci dess l'islam nak wala leneen nak motax yi xew xew parce que bu jëk lu dul deug mo jitu l'islam ñoo ba song ko di daanel ba ci ci mom dañ dañu dajé iblis nak bañna l'islam du jall mo ki gaayal ñu andi lu ay virus yo xane tax doko tal wallahi ko sagal doto jamu yalla ko sagal doto julli juma ko sagal doto wirt parce que dañ lay wax ni na bu ñaar dajé ci fenn tous de len def séparation té diiné ndax bëggon gën and ñom ñu né baari lañ fo mo nit diiné nañ ko comprendre ba même buñ len né beru len espace nan lañ ko tuddé soré bi distance wa kay ñom non lañ ko tuddé ñom waye luñ la ko def lo def lu assis bu mu té sa nek wala sa kër ñi nga am di lañ ko def su ngeen dé ba kenn kenn dëndatu ñu jaamu yalla rek ñom am nañ ben ndam ci kaw diiné xam nga daaw téré won nañ fi acc téré fi umrah côté bobu xawna ñoo lis ñu l'islam fitti wat na bo doorat ko ba tay umrah amna yalla ñu am acc amin ya wa tout tabu jeex l'islam day continuer day dugg ci bir garda mom te lool lay bañ motax sos wu ne dañ ñu ko andil moot len li parce que nit limu gëna ragal ci kaw suuf moy dé boko defé dé rek moytul yalla ñu ci yalla musal kon lool moy li fi nek kon buñu joggé makatul mukram ak liko wër ñew Amérique siar wëlëri xar yi président président ak ñafa né problème temps ngeen comprendre dem Union européen siar ko mbolem xar defa nek ñew Afrique siar mbolem ñu fi ne kilifa diiné kilifa de Sénégal yalla yalla defal lu jamm mbass mi jeex fi ciow li jeex fi niñ koy déggé waxuma gis dégg sax yalla buñ ko lafaté Abdou Assis kon lool moy defé ma ngi sante bañ jël ci wat inshallah machallah Allah